asalaamaaleykum wa rahmatullah yow sama mbokkum julit foo mën na nekk ci àddu bi maa ngi lay nuyu sa mbokk la Ousmane Thiam Touba te di la bàyyiloo xel groupe bu Tamratul Iftar mu nekk groupe bu mag boo am solo buy yëngutu ci wàllum jàng ak jàngale ak tisaare xam-xam groupe boobu nag ñu miin ko lool ci muy ànd ak ñun di ñu gunge ci weeru koor ci ay thèmes yu am solo ay waxtaan yu am solo àndi ko ki borom yi xam-xam yu mag ak bindikat yu mag a mag danañ fa waxtaane ci domaine yu bëree bëri lu jëm ci wàllum diine danañ ko fa waxtaane ci weeru koor wi lu jëm ci wàllum social nan leen war a dunde dëgg-dëgg danañ ko fa waxtaane lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram kadalika ànd ko ki ay médecins yu mag danañ ko fa waxtaane lu jëm ci wàllum mag ñu baax ñi ak seen liggéey yu am solo yi nga xamee ne def nañ ko ci réew mi danañ fa waxtaane ci mag ñooñu danañ fa waxtaane tit lii nga xamee ne mooy wàllum politique danañ ko fa waxtaane ànd ko ki borom xam-xam yu mag ci domaine boobu wàllum xikam muy ay kàddu yoo xamee ne yu nosu la yu am solo lool di jariñ nit ki danañ ko fa waxtaane danañ fa dalal tit ay boroomi xam-xam yu mag a mag ci domaine yu bëree bëri ma la koy bàyyiloo xel bu baax a baax groupe bi Tamratul Iftar la tudd mën nga koo topp ci YouTube mën nga koo topp ci TikTok ak ci yeneen yoo xamee ne mën nga ko fa bàyyi xel ci Facebook ak leneen kon ñi ngi leen koy bàyyiloo xel seen groupe bu Tamratul Iftar ak Ramadan weeru koor 2023 incha allah bu ko tardé yow sama mbokkum julit sa mbokk la Ousmane Thiam Touba